TV asalaamaaleykum am mbégte kontaan saa su ne di ànd ak yéen ci li gën a fës ci xibaaru bés bi ñu dooree ko li nga xam ne rek moom moo di wàllum waxi nit dof moom mi lay nak nit dof ak ki nga xam ne moo di Sadja danañ leen déféré au parquet niki tey jii la rappeur nit dof Alioune Badara Kane ñu gën koo xam ci Sadja danañ jàkkaarloo ak procureur niki tey jii yem ak talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre ci atum 2023 gi ñu nekk gannaaw nag ba ñu leen tegee loxo niki aljuma gi ñu weesu yem ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre par la section de recherche bu gendarmerie Colobane ñoom ñi lay nak gannaaw ba ñu wéyale seen enquête ba daal di koy boucler la ñuy xam ne rek jamono juñ toll nii mooy fas yéene lañ leen jébbal procureur niki tey jii Alioune Badara Kane ñu gën koo xam rek ci Sadja moom mi lay nak ñu teg ko loxo gannaaw publication ba mu fësal ca page Facebook am ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ne rek dafa doon attaqué ki nga xam ne moo di général Moussa Fall loole waral ñu daal di koy teg loxo ba fas yéene koo jébbal procureur niki tey jii yam ko talaata ñaar fukki fan ak benn ci weeru novembre moom mi lay nak ak ki nga xam ne moom moo di nit dof danañ leen jébbal procureur niki tey jii. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.